ñu dem la ba Dakar and ak doom ñu li mo tax dekk ñu ñu ziar bu baax di len dege bu baaxa baaxa baax li wax na yeena ñu suma xol yeena ñu suma xel ayo yaak sa frère yi loolu man rek yaal leen dañ deewel ko di ñaan suma rak gi di hasal suma rak la mo xam ni dañ koy ci zero amna yar amna tegge amna xam xam doxu ñu ci te li rek lañu doy rak la wa xeyna man ma amul taw di war taw ni dawara taw keur taw dawara taw keur way man ak taw ya bus la mais yalla mo dimbali ay rak yo xam da ko mat motax yeen sama bëgg dem dim deglu parce que papa mak yalla ko nak fuma dem ñu ma waxal te naar bu ñu wax deggu li wala xam xam bari wax ñu wax jaax wax dëgg yalla nak dara muy wax wa dañ ma wara may rek may deglu deglu muy melni khalifa diop ni su pare ci kurus ni ba ñaar ma ma dimbi mbaxa dañ ko tuddu ci bottu ba mu taw borom xam xam yi wax ma deglu rot nit wa ñu la ñi ñaan di leen ko ziaré bu baax damay jëm rek papa damay jëm yalla ñu yalla defal jamm bu baax defal ñu xéewal bu yaatu mohammed mi la la waxal ki sëddu sëñ xaalif malik papa moy imam rafid bu bu fi kaf fois dafa mokal alquran ni mais comme tout le monde sama mam yoyen ci bi alayhi salatu wassalam man pa jang nga xam xam ba ñu mais man dama japp ni xamago mu ne ma kon xawal ma man kon ba ma bëggoon mu jangal ni yasin tout rek ñu barkelo ko ndax alquran moy suñu lepp rawat na yasin moy xolu alquran te di yenen ci bi alayhi salatu wassalam mu jangal ni ci tout ñu barkelo ko rek ndax su fi yenen ci teewon lool lay def ñu barkelo ko do ra jox señ tawaka ñi ñi sanni kaddu li kaddu ziar la won rek la bay ko papa man la bay Nga am ci doom